la ilaha illallah. ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall info bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall. góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ maam Cheikh Fall mii toog dend ak magam ju baaxam ji sëriñ Lamp Fall ak mboolem seen rakk yi na àndal ci waar wi ak seen doom yu baax yi tedd yi na àndal ci waar wi ak magi taalibe yi ñoo leen di nuyu nuyoo ba ànd ak cant bu ànd ak ngërëm ànd ak ñaan ci waaru màgg waaru tedd di waaru ngërëm wu sell wii nu wàcce boole koog tur yàlla wu sell wii ngeen daanele seen kaddu di nuyoo boo xam ni ma nga bàyyi ko ca seen kilifa ga di sunu kilifa ñun ñëpp sëriñ Amdi Xadi Fall noo ngi koy ñaanal Fall yàlla na fi yàgg lool te wér ba lim bëgg a def lépp mu def ko te ànd koog moom noonu leen koy ñaanale kilifaay mi nekk ci kanamam di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda sa borom yàggal leen fi lool naan ak ñoom liggéey bi ban def ko lépp tem sotti te ànd koog ñoom sëriñ baa ngi leen di nuyu. sëriñ bi nee na ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di nuyu mbokk taalibe yëpp di jiital ci nuyoo boobu kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci jotaay bi ñu bokk ak ñoom seq liggéey bi. di leen jottali nuyoo sëriñ Amdi Xadi Fall di ko jaarale ci turu sëriñ maam Lamp Fall mii jëwriñ ji toog di leen jottali it jaajëfam di leen jottali it ay cantam di rafetlu it bu baax taxawaay bii ngeen am ci liggéey bi muy taxawaay bu mat sëkk bu ànd ak Pastef ànd akuk bëgg ànd akuk dogu muy misaal bu baax a baax taxawaayu góor yàlla yu njëkk ya bu dee liggéeyu Pastef bi dara manqué wu ci mel na ni kenn ku ci nekk rek liggéey bi yow yaa gën a bëgg sa morom kenn ku ne mi ngi jàpp ni bu sottee moom moo ko sottil loolu yi nag mooy Pastef loolu rek mooy ànd ngir yàlla nana ñu ngi gis ni tamit taayalu leen ci liggéey bi benn yoon bi ngeen wane Pastef ba noppi wane ngeen ni toqiwu leen taayiwu leen ndax tur yàlla wu sell wu màgg wi ngeen ko gunge mu tegu ci aw yoon lool tabi ci xoli jaam yi doon ko teewlu bu baax a baax ñëpp tabi ci xoli jaam yi doon ko teewlu bu baax a baax ñëpp rek lu mu gàtt kenn ku nekk ci ñun ci diggante bu gàtt bii déggoo fi benn safaan waxoo fi safaan yëgoo fi ab safaan loolu yi nag day mandargaal ni seytaane ñemewut barab yu mel ni barab bii barab boo xam ne nag seytaane ñemewu ko baax na lool di fa bëri ay tànk ndax sëriñ bi de moom saa yu wootee
li muy tekki mooy ñëw leen ngeen jël njariñ te ñun nag rawatuna ñun ñii day Baay Faal dañoo war a yeewu ci lenn ndigal li Serigne Touba yii giiroo la ndigal li Serigne Touba yii giiroo la kenn ku ci nekk ci ñun bu amee tawfeexu fekk ndigalul Serigne Touba dafa war a mel ni rek kuy giiroo ndax day yombatul li mu ñu waxoon keroog rek sëriñ bi moom dafa tànn ay taalibeem waaye nag bi mu tànnee ay taalibeem ba noppi tekkiwul ni ku jóg rek liggéeyal ko waaye ñun nag dañ noo liggéeyloo loolu yi nag moo mat a xam nit nag bu la yàlla ubbilee bunt danga ciy jaar rek dox daal di jàll balaa bunt ba di tëje sëriñ bi nag ubbil nañu bunt sunu borom it ubbil nañu bunt ñun waa Kawsara Fall muy bunt bu rëy di buntum ngërëm di buntub tawféex bunt boo xam ni ëmb na lépp Serigne Touba muy liggéeyloo maam Cheikh Rafal kenn ci waa kër maam Cheikh Ibra di ko liggéeyloo këruk alxuraan boobu bunt du ko gën a màgg kon nag nanu xam bu baax li nu yore te téye ko bu baax te fonk ko bu baax sëriñ bi day moom borom yërmande la xam na it tolluwaayu jamono xam na it xat-xati jamono te it fu nu toll rek ñu ngi ni layal ci ñàkk a teew gi fu ñu toll ñu ngi leen di layal ndax xam nañ ne jamono am na lu leen ci war yéen a ngi bàyyi kër yi yéen a ngi bàyyi soxna yi yéen a ngi bàyyi njaboot gi di sàkku ji lu ngeen leen téye kon loolu xam nañ ko bu baax waaye nag buñ demee ba sëriñ bi woote bu nu gëtanul nit ñi duñu ñëw loolu nag am na luñ ci war a xoolaat koo xam ne sëriñ bi daf laa bàyyeeg sa bopp ci lu bëri saa su la wooyee rek ñi la kaay wuy si ma loo mën a jàpp da nga ko war a bàyyi te ñëw nag kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ñun ñoo waxoon ni liggéey bii du saa su nekk lay laaj mbooloo sëriñ bi li ko gënal mooy ñëpp di teew ci liggéey bi waaye nag xam ni fi jamono toll te liggéey bi du saa su nekk lay laaj mbooloo waaye lu bon toog ay bis ñëwoo fi ëpp naa def de lu mu bon sëriñ bi woote lu toll ni lii muy coulage wala lu farataw lu jëm ci liggéey bii ñu muy dugg ci ëtt yëpp ñu wax ko fi ñu toog ba midi te gisuñu nit ñi ba sëriñ bi soññewaat di duggaat ci ëtt yi soññewaat loolu war nañ koo mën a moytul suñu bopp nag ay nit nag bu ñuy ànd te bëgg ànd ba ñu jëriñante ci te bëgg ñëpp jëriñu dañuy war a waxante dëgg ci seen biir nañuy teew ci liggéey bii ci lu dul ñu nuy gëtan nag ñu doog di ñëw bu sëñ bi wootee it nañ bàyyi lépp te ñëw ci liggéey bi ay murid saadix ñoo fi nekk yoral leen lépp téye leen lépp ci pësteef akuk dogu akuk dëggal kon nag saa suñ leen wooyee ñoom murid saadix yooyu da ngeen a war a ñëw wuy si loolu mooy dëgg te sëriñ bi day wàcc na de mi ngi ñuy liggéeyloo muy tawféex ci ñun tawféex ju rëy noonu ju kawe joo xam ni mëne su ko amaat feneen fii rek nag lañ ko mën a amee kon nag dañ ko war a def am siiw
téewaat liggéey bu baax. téewaat liggéey bi bu baax a baax. jàppaat ko bu baax. jàppaat liggéey bi bu baax. fobuwaat ci bu baax a baax. fobuwaat ci bu baax a baax a baax. loolu yi day mooy li ñuy jëriñ. xëy na nag li ëmb ci xol yi. li ëmb ci xol yi. lépp mu ne su ko wax. mu ne su ko wax de. waaye luñ leen fi wax rek. waaye luñ leen fi wax rek. bëgg ñun ñëpp. bëgg ñun ñëpp rek. ñu ànd jëriñu la. ndax sëriñ bi moom. xéewalu neen la. xéewalu neen la. njëriñi neen la. xam nañ ci lu wér. xam nañ ci loolu bu lu wér a wér a wér. loo xam ni. amul ci lenn lu ñu naatable. kon nag buñ sañoon. ñëpp fonkaat ndigalu sëriñ bi. jàppaat liggéey bi. fobuwaat bu baax. ci pësteef. ci liggéey bi. escalier yi. penku bi ak sowu bi. àgg na. waaye wetu gànnaar gi. penku beeg sow bi. gànnaar ak Saalum. gànnaar gi ak Saalum. àgg na. waaye penku beeg sow bi. waaye penku beeg sow bi. des na. yun fa war a defaat ay escalier comme nii. ak ay rampe. kon nag nañ ko bàyyi xel. bu soobee yàlla. dañ ciy daal di jublu nag. kon nag ku xëy nag. te mën a teew. ñëwal ci liggéey bi. ku ko mënul. boo toogee ab diir. nga daal di ñëwaat. daal di jàpp ci liggéey bi. sëriñ baa ngi sant bu baax. di leen jaajëfal bu baax. di ñaanit bu baax. tey dalal xel yi nag. di wax ni. lépp dana baax. bu kenn tiit. bu kenn jàq. bu kenn xalaat dara. lu dul lu baax rek. aku yiw. jërë ngeen jëf. La ilaha illallah. ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall info bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.